asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen nuyoo fii ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina fii ci Baye Fall gi nga xam ne ndigal li nga xamante ne bii ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon na ko sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Fall Mbenda tey di Mame Cheikh Ibrahima Fall yàlla na yàlla yàggal ko lool te dolli ko wér te mooy sàmm wor may Touba sëriñ bi itam àndoon ko njabootuk Mame Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp ba ci njabootuk Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem seex yu toppoon Mame Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina xam ngeen ne Serigne bi ci boppam moo santaane woon kër gu nekk ñu jël fa ab lim lépp rek ñu àndandoo nekk ci liggéey boobu di sàmm wor may dëkk bi waaye kilifa yi itam jiite ko ñi nga xamante ne bii ñoom la Serigne bi teg liggéey bi ci seen loxo bu ñu tàmbalee rek sax Serigne Dame moom Serigne Cheikh Modou Mbenda mi nga xamante ne bii mooy coordonné liggéey bi te gis ngeen tey jii Serigne bi woote woon na fii ci biir kër gi njaboot gépp ñëw nañ ngir fas yéene li nga xamante ne bii jotoon nañ koo nangoo ci biir dëkk bi ci ñi nga xam ne dañ doon dox lu méngoowut ak li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi moo xam takkaay yi moo xam col yu rafet yi moo xam itam xeetu njabar yi yi ngay gis yëpp ci biir dëkk bi te sëriñ bi bëgg ko lépp ñu dajale woon ko fii nag tey fas yéene woon ko nag kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi ñoom ñoo doon liggéeyloo sëriñ bi ak ñi nga xamante ne bi itam ñooy askan wi nga xam ni ñoo dëkk ci dëkk bi di Touba ñu xam ne lii la sëriñ bi doon bañ ci dëkk bi waaye njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall liggéey bi leen sëriñ bi dénkoon def nañ ci liggéey bu am solo ndax képp kuñ gis nga yor loo xam ne bokku ci li sëriñ bi bëggoon nangu nañ ko ci yow teg la ci aw yoon woo xamante ne bii da nga xam ne lii bokkut ak li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii nag tey jii nag ñu ñëwoon xam ngeen ne ngir rek wane liggéey bi waaye tamit waxtaanaat ngir gën a tàmbaliwaat sax laay wax ndax boobaak liggéey bi taxawul xam ngeen ne ñi ngi ci woon ba ci màggal gi sax sëriñ baa ngi santaane woon ñu dox ci doxin yoo xamante ne bii tam yëpp day méngoog bis boobu nga xam ngeen ne bis bu fu ne dafay bàyyi ko di ñëw waaye tamit ku nekk ñu mën laa teg ci yoon wax la li nga xam ni loolu la sëriñ bëgg ci dëkk bi waaye nga di ko gis itam foo mën di toll moo xam ci image yi sur internet yi télévision yi rajo yi ñëpp nga koy wax kon mel na ne information moom jàll na li sëñ bi bëgg ñëpp xam nañ ne lii la sëñ bi tere ci dëkk bi te loolu di ngeen ko gis incha allah su ko defee nag tey noo ngi waxtaan mboolem ñu ko séq te tey jii kenn ku ne ñu joxoon la aw carte joxoon la ti mbubb ba buñ la gisee xam ne bokk nga ci armée bi nga xam ne ñoom lañ wàcce ci terrain bi ngir lépp lu sëñ bi bëgg lu nekk ñu dox digganteem ak ñooñee di ko def xam ne lii waru fi am ñooñu ñëpp ñëw nañ tey jii ñu ngi fii ci biir mbaaru Mame Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne bii fi la ñu daje fas yéenee waxtaane loolu waaye tamit gën a tegaat liggéey bi ci aw yoon waaye gën a itam pëseefu ci waat te xam ne faw li sëñ bi bëgg dana am waaye lii ngeen di gis ci image yi yëpp mooy li nga xam ne jot nañ koo nangoo ci nag waa dëkk bi ndax génn lii lépp nag ci biir dëkk bi la bàyyi ko jógewul fenn ci biir Touba gi la bàyyi ko kon day mel na ni ñii moom dégguñu sëriñ bi dégguñu Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne dafa wormaaloon dëkk bi ba dànnoon sax sëriñ bi daan léppam ndax xam na sëriñ da nga koy bàyyi ak sa bopp ba ko boppam wormaal ko itam ndax worma ak màggal Cheikh Ibra ne ku la ko ëppale ci yoon wi rek moo la raw te lii nag bokk ci wormay sëriñ bi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim ma ne négal ma ñëw wax ak ki dëkk Touba ndaxte mu xam na muy dëkkeeti Touba su ma noppee wax ak kii dikk Touba ndaxte mu xam ni muy dikkeeti Touba Touba dëkkub yàlla la ak yoneen ba ak gaa yu baax yi tey kërug Cheikh Bamba yow mi dëkk ak sëriñ bi nag fi Touba war ngay jubal di defee ni Touba di jàpp tey julli di jàng alxuraan di wér de tey sikar te bul roy nasaraan di sangu tey solu ak di siyaare te say waxtaan di jëm ci doomi jaara Grand Place warut di am ci Touba bu dul fu ñuy jànge di roy suñ Touba te am na ñuy bëlot di carte Touba te lii ma wax gis naa ko man ci Touba naan kafe ak jàng xasaayit Touba moo war a doon Grand Place bu Touba football ak ay box warul am Touba la am Ndakaaru Njaay gënut ci Touba kanku baraw tubaab bi nag di parle yar sa kawar sëqal ko roy Bob Marley juddoo Touba bu màgg doon football kat te jàngi woo xam nga ni tekki woo kat saa yoo xëyee romb jumaa ji waaxu defoo ci ab dërëm ba noppi jeexu am na ñu yor wata di wëndeelu Touba lu ñuy tere ñu sarse indi Touba képp ko xam li Bamba wax ci Touba warul di def dara lu yàq Touba wajannatan li saalikin murid yi wajunnatan han haatiki marid yi léeg-léeg nga gis ku sol lu bon nib gurmet tegal la cëb képpi bu tol nib marmet te buy nuyoo day parle mel ni saay-saay yor melokaan wu mel ni gaa yi marsaay sawaak sawa bien la ñuy nuyoonte jàmmante jee bu ñuy nuyoo dandante kenn du ci wax baay wala yaay xanaa meer ñenn ñi naan grand ñeneen ñi naan père ñenn ñi watit gu mel ni diggu tool summi tubay di dox di wër ngir ko la xool gis naa fi góor ñuy takki lam sol jaaro am na jigéen ñuy nuru góor maawaaru
gis naa jigéen ju xees ba mel ni ab naar te fépp fu ñu woote lu baax nag duñ fa jaar am na ñu yor place di diglu ay musique te sax ci dàkk guddi yëpp ak bëccëg ñu fàtte jàngkat yi ak ñay waxtaan ñiy wax lu baax di roy sëriñ bi duñ leen seetaan ku bàyyi Bàmba ji dem di nasraanu yowmal xiyaam faaw nga tàbbi naru su ma naree tux jënd ko manta farees màcc ko ba mu jeex ndaxte moom gaaw naa rees su ma naree tux jënd ko manta farees màcc ko ba mu jeex ndaxte moom gaaw naa rees su ma naree jënd ci beer bii naan ko jënd ko ab kookaa galaxndikoo ko su ma naroon a jënd poon ngir lok ko jënde ko saa guro te dem toog yëy ko yàmbaa ji ak dorog bi laa xemmeemul araam na cib julit ba noppi neexul yàmbaa ji ak dorog bi laa xemmeemul araam na cib julit ba noppi neexul attaaya ak kafe kemeewu laa taamu naan kafe Tuubaa doy na sëkkuk jaamu dof yu baree baree ngi nii du ay rab naani dorog képp ak tux mi moo leen dab alhamdulillahi ndegam man du ma naan ku bàyyi tux te bàyyi naan tabbi ji naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. fii nu teew nag kenn ku ne xam na ni gannaaw ba nga xam ne Cheikh Modou Mountakha digal na Serigne Amdi Fall ak njabootu Cheikh Fall gi ñu saytul ko war may dëkk bi jox leen aw yoon wu nu jaar tànnal leen yoon woo xam ne si la ñuy saytoo liggéey boobu ba ñu si tàbbee ak léegi dafa def ab diir Serigne bi jàpp nag ni day jaadu bu nu demee ab diir mbooleem li nga xam ne saytu nañ ko ñu daje fii ngir jébbal ko Serigne bi su ko defee Serigne bi joxe si ndigal ñi koy teewlu ñëpp it mën a xam ni liggéey baa ngi nii mboolem ku liggéey bi mas a dal sa kawit nga xam ni lii nga xam ne moom la sëriñ bi di tere si dëkk bi ban ko nangoo sa yow wala bañ la ko aayee fii lañ ko indi si kër maam Cheikh Fall jébbal ko ki fi nekkal Cheikh Fall moom moo si joxe ndigal si ndigaluk Cheikh Modou Mountakha ni nu ko gisee nag lu doy waar la waaye nag mu ne su koo ñàkk a feeñal ndax dëkk bi am na ñoo xam ne ba nu fi ñëwee dañu fee ñëw ngir pas-pas dañ fee ñëw ngir yaakaar dañ fee ñëw ngir buut ngërëmul sëñ Touba ñooñu kenn waxu leen ndax ñoom waxtu wu ne ñi ngi góorgóorlu si ndigali sëñ Touba yi waaye nag nu xam ne dëkk bi dafa màgg ba àgg foo xam ne fii ñeneen ñu bëree bëri gane si nañ te ñoom bokku noog ñoom pas-pas ñoo xam ne ak matadi wala boog am lu des si nun moo waral ñuy jëfee lu juuyoo ak li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi ñooñu nag kenn ku si nekk ba ñu agsee fi yow am na yoon wu nu aw jëflante ko ak yow ñaar la nga yoroon te du méngawul ak li sëriñ bi bëgg ñu jël ko si yow mbaa nga yëkkati ko jox nu andi jébbal sëriñ bi waaye laa saa nga nekk si leneen lu wuteeg loola ñu jëflanteeg yow si anam ba nga xam ne anam boobee la laaj waaye lépp rek si ni ko sëriñ bi bëggee woon mooy si ak dal mooy si ak labirante mooy si ak masla ba yàlla dogal tey ji ñu teew fii lii nga xam ne moom lañ leen won mooy li nga xam ne moom la ñu génne si dëkk bi si diggante ba nu ko tàmbalee ak léegi ak leneen loo xam ne neexut a wone ndax loola méngawul ak loo xam ne war nañ koo wone ñëpp di si teg seen bët waaye lu mën a xew ñu xam ne ndigal li njabootu Cheikh Fall gaa ngi si te fas yéene wuñ see deltu gannaaw li sëriñ bi bëgg moom faw dana ko am Cheikh Fall nag taxaw na temm ngir li sëñ Tuubaa bëgg lépp mu am ko kon nuy soññ suñu bopp di soññ ñëpp ñu xam ne bëgguk sëriñ bi mooy lu rafet ak lu baax rek ndax loolu dong lañ warloo ak sëñ Tuubaa gannaaw jaayante gi mu jaayanteeg boromam ak rasulullahi ba sanc dëkk bii muy dëkk bu nuy rawe muy dëkkub texe muy dëkkub lislaam muy dëkk bu nuy defaroo waaye doonu dëkk boo xamante ni bii des fee war a yàqoo wala nu indi fi lenn loo xam ne day safaanoo ak liy bëggu sëriñ bi ndax sëñ bi lim bëgg moom la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëgg mooy bëggu yàlla sunu borom foofu rek nag la sëriñ Amdi Fall fas yéene ànd ak njabootu Cheikh Fall gi nu taxawul liggéey boobu bii ba mu àgg fa ko sëriñ bi bëggee li ñu fi génn nag gis nañ ko xam naa bari na yoo xam ne mu ne su ko wax ndax li nu mën a wone rek la nu wone waaye lépp luy xeetu ñaawteef te nga xam ne daje na nag moom si dëkk bi taxawaay bañ sa war a am nañ ko ba mat sëkk. ñi ngi jaajëfal mbooloo mi yëpp ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lañ liggéey waaye nag maa ngi jël samay kàddu muy kàddu sama kilifa yi ma taxawal yëpp ak mbooloo mi yëpp di wax ne ñun li ñu fi bàyyi rek mooy liggéeyal Serigne Touba te liggéeyal Serigne Touba bi li ci jiitu mooy sellal ko sellal bi nag ñun la war naka jekk ci cosaan ba léegi ci maam Cheikh Ibra ba léegi ñoo mus a nekk ñagu yoon wi ab ñag nag bu bëggee ñag day gën a ñagas li muy ñag ñun nag taxaw nañ temm lépp lu Serigne Touba bëgg daal ci dëkkam bii danañ ko def
ci kaw ñu wéy ci ndigal topp digal yi ñuy digal topp ko ni ko sëriñ bi bëggee fu ñu joxoñ tamit foofa la ñuy aw danañ ko def ci dal danañ ko def ci yar danañ ko def ci teggin waaye danañ ko def ci fulla ak fayda bu leen fàtte mukk ne sëriñ Touba moo gën a for dëkk bi te Touba bi jëloon nañ sëriñ Touba yóbbu ko te bañ ko yóbboo maam Cheikh Ibrahima ngi fi woon te xat dammul woon fa mu jaar nag ba xat dammul mu lijjanti yoon wi ba sëriñ bi dellu si sëñ Bassirou di wax naan gannaaw dogal yàlla gi bu sëriñ Touba ñibbisee ci réew mi pexey bàyyi Cheikh Ibrahima tax diplomatie boobu mu yoroon ak xereñ boobu mu yoroon ñun ñëpp ay Cheikh Ibrahima lañ yor nañ ko te mën nañ ko yeewu nan yar nan nu xam nañ fi ñu war a jaar ngir lijjanti dëkk bi waaye nag nan nu may rek te bàyyi ñu ñu doxal bu ko defee lépp tamit noonu sunu maam doxale woon rek noonu lañ fas yéenee doxale duñ jàdd fenn duñ def lenn lu ñu war a def lépp danañ ko teg ci yar lépp danañ ko teg ci teggin waaye nag lépp danañ ko teg ci fulla ak fayda. sama baay li mu wax bu ko ñëpp déggoo buñ ko dégloo xel te bañ ko dégloo xol dana yomb lool dispositif bi Cheikh Ibra yoroon ba téye yoon wi di ko doxal di ci dox goo xam ne ñëpp xam nañ ni bu rëccoon ay loxoom du demee nii mu demee mu dem nag bu bàyyi koog ñun ñu des feeg moom nag la sëñ Touba andi woon nag Cheikh Ibra ñi fi desal sëñ Touba andi koog ñi fi desal Cheikh Ibra possibilité boobu ngeen wax moom la ñu war a jël ci suñuy xol téye ko ci suñu kii mais yëf yi nii nu ko bëgg a doxale suñu ko boxee doxee nii dana am sax mais du dox na war a doxee na ma yàlla baal nan fa lépp teg ko ci ak taalibe teg ko ci ab yar teg ko ci ay teggin te wéyee ndigalal Cheikh Ibra buñ ko wéyee rek yëf yi day yomb lool sëñ Touba jox na Cheikh Ibra ndigal na Cheikh Ibra jëfe ndigal li waaye suñ ko bëggee benn wala ñu bëgg ko def nii bëgg ko def naa day indi ay jafe-jafe te mbooloo mi nii ñu toll mën na su leen dajale ci benn këyit mbaa wenn lenn baat rek leen mën a yor fi ñu dañ ne wuy si leen rek ñëpp wuy si waaye néew nu carte bi kaay leen nga wuy si ko xam ngeen la leen kaay leen wuy si nag ngeen ñëw dajaloo su leen def leen rek danañ def kon ñu bàyyi xel def googu mooy lam njëriñ li ci toppit mooy ñii nañ leen félicité lii muridiyee du man du sama morom nanguwuma lam nanguwuma kap nanguwuma dara murid yi ñoo jaayante yàq seen nelaw jaay seen bakkan jaay seen doole jaay seen lépp ngir bëggal sëñ bi li sëñ bi bëgg maanaam ci dëkk bi boo xamee ne danoo bëgg tëdd nag ñun di nelaw ci suñu biir néeg ñoom ñu taxaw ci terrain bi génneel nu loolu ci biti ban man koo teg bët ni di ko wane ñooñu wares na leen a félicité war leen a jox ay fóor yu lu ngay wax ci tubaab lu leer loo xam ne nii dinañ ko gën a mën a doxee ci terrain bi ba léegi ñu gën ko mën a gën cee sawar loolu ñu bàyyi xel loolu su ko defee suñu jógee ñoom ñeen jëm ci ñoom ñooy njëkk a respecté ñooña ñi ñii Baay Faal yee nañ leen bàyyi xel te mobilisé wu ñun ñëpp nag buñ ni rek jàpp nañ kii daa def dangam ñu bakko ca buñ ko def mun ci téyee kenn foofu Baay Faal nekk rek na mel ni meddi mu tëdd tan yëppay naaw dikk bu tan yi dikkee ñëppay dëpp seq koog ñoom kon nag foo nga jàpp fa yóbbu foo nga jàpp fa yóbbu bu ñu ko defee noonu rek ñëpp dañuy dolli respect ji dolli dëgg gi dolli wéral gi Cheikh Ibra dolli wër ni lii si dëkk bi Cheikh Ibra rek ko mën a réglé mu mën a réglé wu defuñu loolu yi day dem ba yàgg day échec te bu échecee ci loxol Cheikh Ibra dara desatu fi la ilaha illallah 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 ak njabootu boppam gi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di jottali ay nuyoo mu bàyyi ko ci moom ak ziyaara mu jëm ci sangam bi Cheikh Modou Mountakha ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram waaye muy jottali it ak nuyoo ak ziyaar mu jëm ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi ak njabootu Cheikh Rafal gi nga xam ne ñoo njabootu boppam
mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal sëriñ wax ne mi ngi jottali ak cant boo xam ne cant bu rëy la bàyyi ko si moom jëm si mboolem taalibe yi nga xam ne seen yaakaar génn maam Cheikh Ibrahima Fall di leen ñaanal sama borom kàttanal leen ba lii seen yéene si liggéeyu Cheikh Fall bi lépp nu mën koo matal sunu jataay tey bi nag li ko waral moom jataayu leeral la woon ak jataayu fàttali ak jataayu soññee jëm si ndigal li nga xam ne kenn ku ne xam na ko ñu ngi bàyyi ko woon ci sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha jëm si jëwriñu Cheikh Fall bi sëñ di Fall sëñ Modou Mbedd ak njabootam muy sàmm war mooy Touba ñëpp nu gis njaboot gi ni ñu si nekkee woon soobu si ndigalul jëwriñu Cheikh Fall bi di taxawu liggéey bi sëriñ bi wax na ni liggéey moom dafay baaxoo soo si demee ab diir nga dellu si waat nag toog fàttaliku xool li nga xam ne moom nga weesu woon lépp loo xam ne lu si jubla nu sant si yàlla gën koo téye waaye lépp loo xam ne ay njuumte la si wala ay yu si des la ñu jéem koo mottali wala ñu jéem koo jubbanti loolu mooy sababu gannaaw bi nga xam ne bi màggal gi dëgmalee si ndigalul sëriñ bi amoon nañ tuuti ak dal ndax gan ñi tàbbi woon si biir dëkk bi ñu amaan ndigal nag yëkkatiwaat liggéey boobu yi gannaaw ba nga xam ne weesu nañ màggal gi ba am ñaari ay bis si kaw yëkkatiwaat gi nag njabootu Cheikh Fall gi nga xam ne ñoo ko ngànkoon ñoom ñëpp teew nañ waxtaane nañ ko ay yoon gis seetlu mboolem yi si des ak liñ si war a yokk nu waxtaane ko ba am si ak déggoo ba tënk ni incha allahu lu dale si tey jii danañ sóobuwaat si liggéey bi si anam yu mel ne yéen si tàbbee woon rek si njalbeen ko mu mel ne nag am na ay jubbanti yu ñu si defaat ak ay mottali gannaaw ba nga xam ne bii ki nu ko liggéeyloo moom it woon nañu am na lu mu dolli ak gën noo leeral li mu si jublu ak na mu ko bëggee nu waxtaane ko nag ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal ndax li nga xam ne mooy solo si rek mooy nu fexe ba sëriñ bi li mu bëgg si dëkk bi mu am ko te ni mu ko waxee rek deret bi tuuru xaddu dam mooy sëriñ bi am Touba mu doon dëkk boo xam ne bii na nga xam ne loolu la sëñ Touba jublu woon mu mel ni wala mu doon ko muy dëkk boo xam ne des fi rawe des fi defaroo waaye dëkk boo xam ne kenn du fi yàqoo waaye dëkk boo xam ne kenn du fi yàqal kenn loolee moo doon bëggug sëriñ bi te it foofa la ko Cheikh Modou Mountakha delloo bëgg lépp lu méngoowul ak islam diine lépp lu méngoowul ak lu rafet loolee lu won ko ginnaaw fii si Touba te fas yéenee dëgmal ndigal yi nga xam ne moom la ñu tànnal muy lu baax du lu rafet loolee dañ see fas yéenee sóobuwaat nag si anam yoo xam ne sopp ko yi si am bariwul dafay mel ni rek danoo amoon ay kuréel yoo xam ne kër gu ne dafa am kuréel bu fa daa bàyyi ko di génn di def di wër fépp fu mu gis loo xam ne méngoowul ak li sëriñ bi bëgg wala li sëriñ bi digle ñooñee ñu wax ak ñoom teg leen ci aw yoon waaye gannaaw ba ñu demee ba gis ni dafa am ñu si rax ñoo xam ne bokkuñu si liggéey bi dem ba di ko xaw a xajamal si la ñu jëlaat nag yeneen matuwaay yoo xam ne am nañ yaakaar si ne nañ ko bëggee danañ ko ni amee te loolu dootu si amu yoon mooy danoo delluwaat ci kuréel yi nga xam ne moom lañ tànnoon naka jëkk bi ñu tàmbalee liggéeyu gaar ba si liggéeyu corniche bi muy kuréel yoo xam ne juróom-benni kuréel la kuréel bu si nekk am na ñaari kër yu fa nekk kuréel bu njëkk gi kër Serigne Modou Moussa Fall la kër Serigne Abdou Sakour Fall kër Serigne Tawa Fall kër Serigne Moon Ndiaye Kayre ak kër Baye Cheikh Ndaw ñoom ñooy kuréel bu njëkk gi ñu wax ne kuréel googu ñoom altine ju jot ñoom rek la ñu jox baat ngir ñu mën a génn saytu xool jubbanti lépp loo xam ne bokkul ak li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg te ñu di ko gis ci dëkk bi lépp nag ci am xel akub dal li ci dolli ko groupe ñaareel bi mi ngi doon waa kër Serigne Mor Talla Fall
ak waa kër Serigne Modou Mbend Fall ak waa kër Serigne Omar Diagne Kadd ak waa kër Serigne Ndiaye Roqaya ak waa kër Serigne Talla Seck ak waa Baye Ndiaye ñooñu ñooy kuréel yi nga xam ne ñoom it wax nañ ne ñooy ñaareelu kuréel bi talaata ju ne ñoom la ñu sant ñuy saytu ñu génn ñuy xool ñuy jubbanti lépp loo xam ne lu jar a jubbanti la ci dëkk bi waaye lépp it ñu tënku ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee noonu la ko bëggee mooy anam yooyu nga xam ne wax nañ ko ci njëlbéen bi te ñëpp war see tënku. kuréelu ñett gi mooy kër sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak kër sëriñ Bassirou Fall ak kër sëriñ Mor Ndiaye Ñaay ak kër sëriñ Ngañ Fall ak kër sëriñ Cheikh Ndigal ñooñu mu mel ne ñooy génn àllarba ju ne ñoom ñoo am wàll woowu war koo dox. kuréelu ñeenteel gi di kër sëriñ Cheikh Fall Mbawor ak kër sëriñ Modou Abdoulaye Fall ak kër sëriñ Modou Mbodj ak kër sëriñ Ibrahima Mbay ñoom alxames ju ne incha allahu ñoom la ñu sant nu génn xool saytu worma ji ba xam nit ñaa ngi sàmmanteeg moom ak déet. kuréel bi ci topp mooy juróomeel bi mooy kër sëriñ Chérif Assane Fall ak kër sëriñ Ngunda Fall ak kër sëriñ Mbayloo ak kër sëriñ Modou Fatma Fall ñoom ñooy kuréel gi nga xam ne ñoom ajjuma ju jot ñoom ñooy génn di saytu ak di xool ci ni nga xam ne noonu lañ leen ko digalee. kuréel gi ci mujj nag wala boo kuréelu juróom-benneel bi mooy kuréel kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor kër sëriñ Mbacke Fall ak kër sëriñ Modou Gueye Ñaay ak kër sëriñ Yaaram Mbay ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yore kuréelu juróom-benneel bi ñoom incha allahu gaawu muy samedi mooy bis bi nga xam ne ñoom lañ sant ñu génn def li nga xam ne loolu lañ leen digal ci ni ko sëriñ bi bëggee. mu des nag dibéer ji nag danoo wax ne bis la boo xamante ne bii dañoo tànn mboolem kuréel yi nga xam ne ñoom la ñu lim fii kuréel yëpp dañuy daje nu àndandoo wër corniche bi mooy dimanche ji dañuy wër corniche bi lu fi jara defar ñu defar ko su fekkee ni dara néew fu lu ñu war a defar nu wër corniche bi saytu ko ak turu yàlla su ko defee dimanche yi siy topp nag bu fekkee dafay aajewu ñu dem feneen su boobaa kilifa yi ñu àndal daanu ko wax muy marché Ocass wala yeneen marché wala yeneen bërëb ci dëkk bi yoo xam ne aajewoon na mbooloo mépp dem fa jubbanti la fa ne ba marché maam Seynabou Ndiaye bële moom xam naa ne mbooloo aaje nañu dem fa su ko defee yooyu yëpp nag bu ñu xëyee benn yoon ci corniche bi ñeneen seet nu ñu ko jubbanti nu ñu tegewaat xam dimanche ci tolliku fan la ñuy xëy waaye li am solo daal mooy bu sa altine ja kër sëñ Modou Moussa Fall dañuy tàmbaliwaat moom ñamu àndal seen liggéey boobu. xanaa li si dolliku rek mooy sëriñ bi di fàttali rek liggéey bi na mu ko diglee woon rek mooy ñu def ko si am xel mooy ñu def ko si ak dal mooy ñu def ko si ak labirante mooy ñu def ko si noonu nga xam ne si jàmm ni ko sëriñ bi bëgg loolu duñu noppi di ko fàttali ndax sëriñ bi kat moom mi nu digal ndigal bi mënuñu ko koo gën a bëgg te it li mu xam ci kër Cheikh Ibra Fall mooy lu mu digle danañ ko def na mu ko bëgg te duñ ko yokk duñ ko wàññi kon ñëpp ñu delluwaat xam ni lii suñu ndam mooy liy bëgguk sëriñ bi ñu def ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee bañ see yokk bañ see wàññi bañ see fay bor bañ see fay ku bor mu xam ne ndigal loolu rek moo ñu fi indi te moo ñu fi bàyyi tey jii nag mboolem li nga xam ne saytu woon nañ ko si diggante ñaari weer yi ñu génn nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñoo doon liggéey saytu nañ ko ba jàpp ko si ay nit am na si lu bari loo xam ne lim nañ ko ak yoo xam ne jëruñu di ko lim ndax xañ na mel na melokaan boo xam ne méngoowul ak ñuy toog si ab rajo wala ab télé di ko lim waaye li am solo mooy taalibe yi muy Baay Faal yi muy murid yii liggéey nañ ci liggéey boo xamante ni bii liggéey bu am solo liggéey boo xam ne ñoom de yeyoo nañ jaajëf ni leen ko sëriñ bi joxe yeyoo nañ jaajëfi sëriñ bi waaye yeyoo nañ jaajëfi képp ku di taalibe wala ngay bëgg lu baax ci taxawaay bii nga xam ne am nañ ko ci ndigal li nga xam ne ndigal Sëriñ Tuubaa ndax defe nañ ko anam yoo xam ne réussite totale la ku gis lee nga xam ne nangu nañ ko ci ay nit wala ñu jël ko ci ay nit
nga xam ne loola rek la ñu gis am na loo xam ne wane wuñ ko loola doy na sëkk suñu xam ne ay jàmbaar lañ ay murid lañ yoo xam ne tënku si ndigalu sëriñ bi lañ te loola moom la leen sëriñ bi di doye mooy leen fi jàpp lépp ci ay xeet yi sëriñ bi di bañ ci dëkk bi te sunu làmmiñ sax bëgguñu di ko tudd loolu lépp nag ñuy bëgg képp koo xam ne yaa ngi si nga jéem see deltu ginnaaw su nekkut it bañ see dem ndax ñi nga xam ne ñoo njaboot Seera Faal bi tey jii lañu gën a jaaju si ndigal li tey jii lañu gën a takku tey jii lañ gën a laxasaayu fas yéene lépp luy bëggu sëriñ bi ñu def ko mooy képp koo xam ne kii amoo yéene sàmmonte ak ndigali Cheikh Modou Mountakha si war ma ji xamal ni faw da nga daje njabootu Cheikh Rafal gi moom nga def ko si ba mu lay soob mbaa nga def ko si anam yoo xam ne amaana du la gënal kon ñi ngi soññ suñ bopp di soññ ñëpp ñu delluwaat si loolu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal mooy ñu bàyyi lépp luy lu ñaaw te dëgmal li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi su ko defee ñun suñu tawféex lay doon sëñ bi la muy am na ko ba noppi ñun rek la bëggal jàmm bëggal ñu tawféex moo tax ñu digal ñu tege si aw yoon kon ñun loola rek ñun rek lay jariñ kon ñi ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp di sant nag seen Amdi Fall di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te mu wér di sant mboolem ñi ñu àndaloon liggéey bi nga xam ne taxawaay mët sëkk lañ ci am guddi ak bëccëg nelawul tëddunu ngir bëggu Cheikh Modou Mountakha gi mu am ko na mu ko bëggee loolee mi ngi mel ne tey jii wax dëgg yàlla am nañ ci xel mu dal li nga xam ne bii teew nañ ba jébbal liggéey bi suñu kilifa mbir yi nag ma nga ne lu si bare nga ne ñu jàll fa ne xam naa bu ñu jógee sëriñ bi dana si joxe ndigal ñu seet mënu koy def waaye leen solo daal mooy dinañ tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw ba kuréel yi yees yi nga xam ne moom la ñu tënk ñoom def nañ ay waxtaan ba tënk ba xam ni ñuy doxale seen liggéey ñuy ñaan yàlla na si yàlla defal jàmm yàlla si yàlla defal ndam yàlla si yàlla defal tawfeex ñu sant bu baax di gërëm ñëpp ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah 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 la ilaha illallah